رمضان أقبل بعد طول غيابي ففرحت فيه مهنئا أحبابي خير الشهور به النفوس تعلقت واستسلمت للخالق الوهاب بكلام بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله المحمود بكل لسان والمبعوث في كل زمان ومكان المستوجب على عباد الخيار والإسعان وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له خلق الإنسان وعلمه البيان وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد عبده ورسوله المبعوث إلى الناس كافة بالدليل والبرهان أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بوكي جروب info xibaar bokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaara di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di ñaan yàlla subhanahu wa taala yal nañu yàlla boole defal jàmm di leen ndokkeel ci weeru sell wu tedd wi di shahru Ramadan al mubarak di ñaan yàlla subhanahu wa taala lépp lu ñu ci jaamu yal na ko yàlla nangu yal na yàlla nangu suñuy julli nangu suñu koor waaye nangu suñu nawaafil nangu suñu mbooleem amalu saalihaat mbokk yi ñu dellusiwaat ak yéen ci seen waxtaan wi ñuy tuddee yóbbalu koor te seen bi di Xam Sa Diine TV di leen ci gunge waaye waxtaan wi ngeen ci ànd ak seen mbokk al Oustaz Imam Faye tey jii ñuy ñëw ci fadilatu salaatu tarawih fi Ramadan te mooy ngëneelu naafila ci weeru koor ndax xam nga yàlla subhanahu wa taala bi mu wàccee koor def ko muy weeru xéewal weeru ngëneel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ay mbir yoo xam ne moom moo ko ci sunaal waaye doon ko def ngir nit ki julit bi mën koo yóbbaaleel kooram yóbbante ko kooram ngir mu mën koo rafetale kooram waaye ngir mu mën koo màndargaale kooram loolee bokk na ci salaatu tarawih te mooy naafila loola la cay solo sa rek doyoon na ci yéen bi sallallahu alayhi wa sallam wax ji mu wax ne man xaama ramadaana imaanan waxtisaaban xufira lahu ma taxaddama min sanbihi rawahu buxaari wa muslim nee na képp koo xam ne taxawe nga weeru koor ngir gëm yàlla ak sàkku tuyaaba yàlla jéggal na la sa bàkkaar yi nga jiitoon muslim moo solo hadis boobu borom xam-xam yi wax nag ñu ne almuraadu bil xiyaam fi haasil hadis salaatu tarawih mu ne li nga xam ne moom la jublu nag ci xiyaam ba ne man xaama mooy salaatu tarawih te mooy julli yi nga xam ne mooy julli naafila fa man salaaha xufira lahu ma taxaddama min sanbihi képp ku ko julli ci weeru koor jéggal nañu la say bàkkaar ya nga jiital ak ya nga mujjal moom nag mu di sunnatul mu akkada fi shahri Ramadan li anna nabi sallallahu alayhi wa sallam sannaha wa laysa muhdisatan li Omar ibn al-Khattab julli tarawih goog te mooy julli naafila sunna la ci weeru koor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko sunnaal doon ko def bari nag ñuy wax ne Omar ibn al-Khattab moo ko sos déedéet Omar ibn al-Khattab daf koo beesalaat waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko sosoon am lu ci am loola la koy leeral mooy hadis bi nga xamante mbokk yi jullig naafila rawatina di ko def ca jàkka ja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko sunnaal moo ko tàmbali woon itam waaye bi mu ko defee ñu fekk ko ca mu defaat ko mbooloo mu bari fekk ko ca gannaaw ga raggal ñu farataal ko ci xeet wi te duñu ko àttan ndax yërmande gu ñu am ci moom loolu moo taxoon mu far bàyyi ko waaye nga xamante ne kon lu rafet la loo xamante ni sosoon na ko waaye nag bañ rek mu mujj nekk farata ba dootuñu ko àttan moo tax mu mujj bàyyi ko loolu la koy tegtal mooy hadis bi
an Aïsatu radiyallahu anha ana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xaraja laylatan fa sala fi lmasjidi wa sala rijalun bi salatihi fa asbaha nas yatahaddasuuna fajtama aksara minhum fa salu maahu fa asbaha naasa fa tahaddasu fa kasura ahli lmasjidi min laylati salisa fa xaraja rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa sala fa salaw bi salatihi kama kanat laylatu rabia فلما كانت ليلة الرابعة عجز المسجد عن أهله حتى خرج لصلاة الصبح فلما خدا الفجر أقبل على الناس فتشهد ثم قال أما بعد فإنه لم يخفى علي مكانكم ولكن خشيت أن تفرض عليكم فتعجزوا عنها. suñu Aysa nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa génn ci guddi ci weeru koor daal di julli ci jàkka ji am ñu julli ci ginnaawam ñu naafila gudd bi nit ñi xëyee ñuy waxtaane naafila ak biig gi ñi ko dégg naafila ga na mu neexeek na mu gudde ba cee ñaareelu bés ba ñoom ñu ñëw ngir fekk si ko ba ñu ñëwee ñu naafilawaat naafila gu mel noona ba ñu xëyee net liwaat ko di ko waxtaane guddig ñetteel ga mbooloo ma gën a bari yéen bi sallallahu alayhi wasallam génnaat ñu ànd naafila guddig ñeenteel ga nag mbooloo ma bari ba xajuñu ci jàkk ja ndax saa yu ñu xëyee dañu koy waxtaane ak neexaay bu mu neex ci ñoom yéen bi sallallahu alayhi wasallam ca guddig ñeenteel ga nag génnul da leen a bàyyi ñu toog génnul ba julli fajar jot yéen bi sallallahu alayhi wasallam door a génn ñu mu génnee julli fajar ànd ak ñoom ñu julli suba ci la leen ne nag xeebu ma leen de li ma def itam jàppuma ko ngir doyadal leen waaye damay bañ lii nii ñu farataal ko ci yéen te du ngeen ko mën damay bañ ngeen di ko def ñu farataal ko ci yéen te su boobaa day dis ci yéen du ngeen ko mën kon yërmande ji moo taxoon yónent bi sallallahu alayhi wasallam daal di koy far bàyyi ñëwee ba ci jamonooy Abu Bakrin Sadiq daal di continuer noona bàyyi ko bi ñëwee ba ci jamonooy Omar ibnul Xataab nag ci la Omar ibnul Xataab daal di delloo si waat julli googa wax nañ ne Omar ibnul Xataab dafa ñëw fekk mbooloo mi di julli kenn ku ne di julli sa julli bopp Omar ibnul Xataab daal di ne waa ñii day bu fekkonte ne nii dajaloo nañu julli jàng meen njàng imam jiite leen ñu jàng meen njàng yaakaar naa mooy gën loolu mooy gën a rafet ci la leen dajale nag ca kër Ubay ibnu Kaabin ñu daal di jullig mbooloo ba ber seetee mbooloo ma gën a bari jullit yi daal di gis ne lii kat moom ala kulli xaal moom moo gën a noppale te itam ñi nga xam ne mën nañu jàng dinañu yóbbaale ñi des te itam mooy gën a sawarloo te mbooloo mooy doole ci la ñu saxal loolu nga xamante ni mooy salaatu tarawih di ko julli salaatu tarawih googu nag nekk lu am solo loo xamante ni nii ñu ngi ko tudde salaatu tarawih li annahum kaanoo yataraawaxoona aqiba kulli taslimayni mooy ñaari sëlmal yu nekk dañuy noppalu toog ñaari rakkaa yu ne loolu moo tax ñu tudde ko tarawih ay yastarixoona saxaaba yi nag li ci ëpp ñaar fukki rakkaa la ñu ko doon def ñaari rakkaa yu ne nga sëlmal muy fukki rakkaa waaye wa fi'luha jamaatan afdalu ngeen def ko ci mbooloo itam moom mooy gën waaye waxtuha bayna salaatil isaa'i wa tuluu'il fajri a waxtoom moom mu ngi rek ci diggante bi nga julee gee ba keroog fajar gi fenk fu ngeen ko fi mën a def rek baax na waaye li gën mooy bu ngeen julee gee rek ngeen def ko su ko defee mbooloo mi kenn ku nekk mën a dellu ci ay yiteem kon loolu mooy salaatu tarawih mooy jullig naafila nga xamante ne nii boo demee ci réewi jullit yi ci weeru koor jàkke yi day fees dell jumaa yi day fees dell wala bërëb yi nga xam ne ñoo ko fay defe am ñoo xam ne ñoo koy jiite seen waa kër waaye lu man xew daal ngeen defe ko mbooloo loola moom ngëneel lu yaatu nga ca loola rek doy na ci addis bi nga xam ne moom la ñu ci jàngoon léegi kaar yàlla na nu yàlla fayal boppam asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu